amati nañ mbégte bu baax a baax waaw taxaw seetlu mooy comme ni nga ko waxee woon sànq mooy rapport Cour des comptes yi waaw dégg nañ ci nag waaw Macky Sall lu mu wax nañ teg ñëpp si yoon baax na dafa fexe ba loolu mu nekk dëgg rek dégg nañ nag Mansour Faye muy jéem a leeral naan du nangu nekk nagu sarax fii dañ ko wóolu demut kon moom moo saraxee boppam parce que bu fekkoon ginnaawam ba nag duñ ko wóoloo day dem mu doon affaire boo xam ne si nag rek Sénégal yi taxaw bu baax ñu leeral ko parce que 1000 milliards du ay caaxaan ñun ñi ñëpp dañ doon def kaay tiital ñu ndekete kaay dañ ko doon yokk nit ñi dem ba mujj dañoo maar dañoo dem ñu xam ni bëri am sortiwul parce que dañuy wax kaay yoo xam ne si mu soxla si xam wala kenn donte sax amu feebar amu baax mais lu dul dëgg bu yàggee rek day mujj jaxal ni comme ñëpp rapport yi génne dañ jël ñëpp dem ci waaw mu nekkoon seen taxaw seetlu am nañ mbégte ak kontaan te di leen jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf